li ma lay doon wax ne la dañ laa rafaatale ci sa waajur yu tedd yi ñoom ngay liggéey ndax da ngay mottali seen liggéey waaye ku ci ne daa am loo ci jël waaye Cheikh Salih radiyallahu anhu dama seet yu bëri yu ci jël damaa defee ne yaa nga jël ci moom sax moo taxoon mu mel ni mel ci yow ndax dama seetlu boo soree ci siñ bi rek ay rongoñam rek la mu koy jege-jege loolu nag dafa ma cee mas a nekk lu yéeme sëriñ bi loo xam ne murid yi laa koy wax waaye ñëw mën a ko wax waaye ku bëgg a xam secteur bi fu mu toll ci sëñ bi ak nangu la ko nit déglu yi may wax mooy dañoo toog maag sëñ Bass Abdou Khadre sama toog keroog sëñ bi gën a jox kafe daal ne dafa am bis di sëñ bi dugg ci biir del si di reere yu metti daal na xanaa sama rey yi di war na leen jaaxal lu ko war ngeen ko waaw mu ne sama borom ko damaa wax tey loo xam tey dama ko mos a wax dane ma danaa la tàbbal àjjana yaa ku la yaakaar te du ma leen isa du ma set ci yéen dara nee na ma ne sama borom nu may xam ne dëgg-dëgg ki aju ci man te aju ga di dëgg mu ne ko mooy koo xam ne bu ñuy jàng sax si di wala ñuy waxtaan seen mbir mën na koo jooyloo képp koo xam ne ay rongoño mën naa génn ngir yow kooku aju ga dëgg loolu nag man ñëwuma wax di misaal ci yow waaye damay xam ne kon murit bu bëgg a mel noonu rek xoolal ci Cheikh Mouhamadou mu tax su mu gën a jegee sëñ bi loo gën a jegee rek courant bi di la gën a waaw loolu rek la xam dama la waxoon loolee rek lay dellu si waat di ko wax waaw noo ngi ñaan daal kii nga fi nekkal tam nekkal fi boromam te loolu li koy firndeel te parce que ki mujj ci àddina sëñ Amadou Tasrif nee na ma maa ngi moo bokk benn ne ngelaw li ñëw kenn julliwul kenn rendiwul kenn ngelaw lu bari nee na maa ngi xool sëñ mënuma ko gis si digg ba ci ndax lëndëm ndax ngelaw lu bari bi demee ba dal sëñ mu ne ko Ahmadou xam nga lii lu moom mu ne ko def mu ne sama borom mi moom dëndi moo soxla loolu ak dënd waaye sama jëm ji rek la ci kon nag moom rek la yàlla wut loolu moo waxoon sëñ Mbàkke bu sa ca Mbàkke ca fa mu doon taarixi masaali ëpp bukki dañoo defee ne fii rek la am waaye foofu la jëkki ëpp bukki gaynde da koy dàq mu dikki ba ci sëñ bi fam ñaar tànk yi teg ci mag yi fekk sëñ baa ngi bind masaali moo ci Mbàkke mu ne tekk di ko xool mu di ko xool mu mujj gaynde gi aw nii dem mu ci bi aw nii dem mu ne sëñ Mbàkke daa mel ne noonu la rus de mu ne ko déet yow la rus bu ko jam neen yow la rus yow la rus mu ne waaw moom day foofee nu jëmit loolu rek a fa am da nga fay rus mbaa nga ànd ak ku ñuy rus mbaa ñu rus na waaw rus mbaa nga ànd ak ku ñuy rus mbaa ñu rus na kon nag moom ndegam yaa ko fi nekkal noo ngi ñaan ci def tawassul ci yow mu dem ca moom nga yàgg fi lool te mboolem li nga bëgg a liggéeyal Sëñ Tuubaa lépp nga def ko tam nangu ko te sañ na maa wax ne sañ na maa ñaan nga bokk ña muy ndamoo ëllëg ndax moom suñu borom a ko yëkkati ndamoo ko ci biir jaam yi baaha bi yallahul kiraam al quran waaye yonent bi dina ko yëkkati ca kanam aqtaab yëpp ne ana ko am taalibe bi mel nii ndax la ñooña doon def ay taalibe képp koy def moo tax yonent bi da ko yëkkati bàkkoo ko waaye boobaa nag yàlla na nga bokk ñi Sëñ Tuubaa di yëkkati ana ko am ku mel ni Mouhamadou Mountakha kon maa ngi la koy ñaanal ci dara ji Sëñ Tuubaa te ñaan naa murid yëpp ñaan ko